maa ngi nuyu sama bokki taalibe yi fi teew yëpp ak yi di seetaan ak di lu déglu fu ñu mën a ne ci àddina si di ziyaara di ndokkeel Seex Muhammadul Muntaxa ci safarul xayr bii nga xam ne dugg nañ ci di weeru sëriñ bi ci jataay bii ñu toog nag samam nuyoo maa ngi koy teg ci loxol sëriñ Saalihu ak i rakkam ak i bokkam ak i taalibeem muy njaboot Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Fadil di siyaar yi sëriñ Abo mi nga xam ne moo ne ci bopp kër sëriñ Fadilu di nuyu bokk yépp di leen ndokkeel ci weer wu tedd wii wax ji moom lu mën a gàtt la waaye nag wolof dane ku wal mburu tuddub dëkk kon li waral la tàmbalee ca benn fan ba ca fukki fan yaa ak juróom-ñett murit yëpp war koy màggal mooy fa mu toll sëñ bi moo tax ñu di ko dàkk bis bii nag jëkk ci weer wi dama taamu woon ñu tudde ko Cheikh Mouhamadul Moustapha mii ne ko sama sët bi waxee rek jubluwuma ci lenn lu weesu ñu jàngataat ci moom laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab maa kaana xadisan yuftara sëriñ Moodu dafay jëmm joo xam ne lii tubaab jànguma tubaab nag ngeen bal ma waaye li ñuy wooy leadership te boo ko doon wax ci wolof xaw ma nu ñu koy tënke waaye du weesu njiit lu mat njiit da ko doonoon jamono ji nag dafa laaj gone yi dooru jóg ñu jàngal leen sëñ Moodu ñu jël ci loo xam ne dañ ko mën a def bind bis seen ñu di ko xool ni nit di yilifi ak njabootam ni nit di yilifi ay rakkam ni nit di yilifi ay taalibeem waaye ni nit di nekkee ci ronu ay baayam ak i kilifaam yooyu yëpp da koo dajale te yoon wi laaj ko fi na jàngataat ko waaye réew mi laaj ko jamono jëppit laaj ko loolu moo tax ma tànn sëñ ma am ci moom tawféex yu bari yoo xam ne yenn yi samay jataay la ak moom yenn yi ma am jataay ak doomi Serigne Touba mu seere ko Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Abdoul Khadir toog naa sëñ Abdoul Ahad ne gisuma ku ko gën a doon murit saadix sëñ Moodu ku ko ëpp pas-pas sëñ Touba gën ko doon murit xawma ko gën a joxe waaye gën koo doon murit saadix xawma ko kere ba sëñ Fadilu génne àddina manoon na ne naa nekk ba suba wala gannaaw suba waaye ci escalier jumaa ja la ko fekk ne ko dane moon fu ma la no jox ko sa bopp ndax mooy sëñ Tuubaa kon nag maa ngi njabootu sëñ Fallu gépp ngi te boobu denc guy sëñ Fallu lu ñu war a royo ngoo moo ma nettali boppam ne ma bi sëñ Fallu woo sëñ Abdou Lahad léegi ne man sama cere bàyyi jàmbur duma ko miinal sama bismillah moo tax bu sama si laa sampin wér ne fu taalub sëñ Tuubaa ne si di wër bu alxames mu fanaan sëñ Tuubaa liñ ko jox lépp du ci laal dara ci dikki jox ko sëñ Fallu julli ajjuma da nga ko gontal ba réew mi daj fu sëñ Tuubaa ma sa def dara rek dem na fa te boobu sëñ Fallu waaj na ba jekk waaye da ko doon won nit ñi ne bu ngeen ma gisatul mooma sëñ Moodu ne ma bi loolu amee sëñ Abdou Lahad dane ma li ma sëñ Fallu digal kat ne fu sëñ daray sëñ Tuubaa ne na nga fa dem wër naa ko ba dajal ko waaye yow laay tëjee loolu sa kaagu tëjee ma ne ko waaw loolu bëgg naa ci lool saam nee na waaye nag du ma def dara lu ma waxul sëñ Fallu ma yónnee ndaw ci sëñ bi fi saasa ne ko sëñ Abdou ko daa wax ne loolu yi nga ko digaloon tukki bi mu doon wër daa bëgg tëje ko fii ci sàmm ma di ci laaj ndigal mu ne waaw lu fa ne bàyyi ma ko fa def waaw ah baña waaye bu dikkee nag dama fa fekk rek dama fa fekk nee na bu ma dikkee ba jox sama addiya bay ab jàllaa bi la sëñ bi di yëkkati ne ma sëñ Moodu ma ne ko Mbàkke mu ne ma fetalu ñaari ngi mi ñu ngi da nga ciy tooñ payu ci
cey man damaa xam diggam ak bokk yi damay wax ne sëñ Fall ko rafatale sëñ Fall la yàlla may ay bokkam gëm ko ay nawleem gëm ko waaye loolu da ko rafatale sëñ Muudu la ay nawleem gëm seeti si xaw ngaa dee te ñun ñëpp dañ ko gëm li ëpp ci ñun moom doomi sëñ Tuubaa rek ngay nag mu ñaanal nga boo génnee mën nga ko waat loolu yàlla doog ko may yii ngay wax yëpp moom ma ko nettali bopp man damaa amoon tawfeex ci moom maa ngi fàttaliku mel na mbokk moo xam ne dafa bëggoon soxna te soxna si jege Sëñ Mudu lool Moussa Dieng mais xam na ki may wax ndax jege na ko lool ma dikk ko wax tàmbali nag di ko leeral mbokk mooma fa mbokk ak alxuraan ak nii lay def ak nangam bëgg mu nangu wax ji tàmbali gudd rek mu ne ma Abdou Samad xawma ko yow laa xam fii loo fi bëgg am ko waxal li nga bëgg rek ma defal la ko waxal ni nga ko bëggee rek jëmata lijjanti sax kooku moo nangam de waa yow rek laa xam fii daal loo fi bëgg am ko toog naa fi yoruma dërëm bëggu jiw fekk ko ci këram ne ko man na Mbàkke damaa dégg ñu ne kiy joxe jiw sab taalibe mu ne waaw sab taalibe ma ne ko damaa bëgg jiw de man da nga koy jiw wala da nga koy lekk ma ne ko dama koy lekk léegi mu noonu waaw góor yaa set ñu bari duñ wax loolu de maxtaar woon ma diw mu daal di koy sant Jóob jox ko li mu bëgg ñaata nga bëgg ma ne ko man de bu ma amee diitoon ne kemb du mu baax mu ne waaw waaw jox ko nu mu gën a gaawee waa ji ne ko fu mu ko bëggee ma ne ko fu gën a gaaw rek mu ne ma ne Louga gën a jege Touba ma ne ko bismillah nay tey ma daal xëy dem Louga ñu jox ma sama diitoon ma jaay ko muy 3 millions dikk fi koñ bépp tàmbali di fi neexaat lekk afra yëpp suñ mu dafa jaar de gaañ noonu muy jëflante gi ci zahir nag ne lay jëflante gi ci baatin nga xam ne da nga koy càmbar nag ba xam ne sëñ Muudu mii nag du sëñ Muudum kese rek nag dañ ko duy ba mu fees del te liñ ne ci moom yàqu ko mu téye ko denc ko loolu ngay nettali moom ma ko nettali ñaari xisse nga boole yow muy benn xam naa gaa ñu sonn nañ nag ci jataay bi waaye dama bëgg rek ñu jëriñu si nee na ma am naar dafay ñëw boo xam ne dane sëtub Sidi Cheikh Sidi yële ànd akub jaamam biñ jigee ma suñ fal ne maa ngi leen dalal ne leen suba dinaa leen yeewi dinaa la jox sa addiye sa jàmb it naa ko jox li ma koy jox ñu koy àllanda seen ndaw rek dara amut mooy ne suñ fal moom mais de booba bu ko neexoon bu tibbee suuf si rek mu doon or waaye benn dërëm fa naanu ko te dugg wuti fenn te bu sañoon li mu waxit du dañ sëñ Mudu ñëw mu ne ko ah sama bët xonq na de sama bët xonq na de sama bët xonq na ah Mbàkke lu tax sa bët xonq waaw dama Seex Sidi yi rek seen i maam dañ daa ñëw sëñ bi leen jox addiye mu ñëw fi moom jàmm bi ma war ko jox ñaar fukki junne jox jàmm bi fukki junne yeewi ko te tey laa leen waxoon te dara ñëwul rek dara ñëwu fi mu ne ko Mbàkke ma jéggalu kon dem ci kër ga te ñu mu ne ko ah dem la waaye dara ñëwu fi nee na ma dikk yëkkati loolee mu soxla boolewaat ca leneen dikk jox ko loola ba ne ko li nga war a jox naar bi dee ngi waaye lii kii ko andi moo ko tuube yeesale ko pastéefam ak taalibeem ci yow nee suñ fan la ñokkit fukki tànk yi daal di fa tappi bi mu yoroon tappi ba bi nga wax naan lal na ma ko ne ba ma tëdd si daal di ko xëpp ne ko boo demee neel galas bu la neexee bañ a defati dara neel galas mooy jalas waaw baatub galas ji loolu gën suñ fan da daa wax naan ab dëkk boo fa amee mag am fa rak booy ma nga ne jalas mooy jekki rek toog waaw loolu la sëñ Mudu Musaa ngi fi sëñ Basiiru ngi fi bu ñuy laaj sëñ Mudu Musaa bu muy yónni Basiiru fal daan jalas ne mu sànni ko topp nag waaye bu la neexee neel jalas bul defati dara waaye maa ngi lay xamal leen de mun na ngaa mun a weexal nga mbët soo xam ne day ku ko weexal sa bët du xonqati mukk sëñ mu daan wax ne lu ngeen gis ma dogg ko doggul ko nit damay teg loolu sama kanam rek daal di koy wax automatiquement wax sëñ fan li ñëw mu daal am la bëgg bii ngay wax ci suba gi dafa xëy si di indi addiyam te bett sëñ fan lool mu teel lool nag xam nga magum tukkulóor mu xëy suba teel nag rek fajar gi sëñ fan la xaw a sàngu noonu julli ba noppi wér du tuuti tëdd noonu mu jeg-jeg su nuyoo salaamaaleykum kooku waaye kooku mu ne Moodu Mbàkke mu ne ko waaw dafa teel nag suba teel gi nuñ koy nuyoo nit dafa teel lool waaye mu tuyee tam kenn du ko def mag kon de noo ngi tuub
dañoo indi sas bi rek million bi ngi daal di ko teg ci wetu wetu ngay ganaay rek arrière tuuti wuti lu ma tuubee kon waaye addi sas bi laa doon andi rek mu ngi noonu mun a tax waaye jóg jot na waaye taxawal waaye déedéet taxawal jóg jot na waaye jóg jot na déedéet jekkil nee na ma toog mu daal fa cere ji mu doon ndékkee daal ma koy buux ne ma acca waay lekkal fas ci li nga bëgg acca sasu na nga de ku koy indi fas ci li nga bëgg kay toogal kay yow mën ngaa toog nee na ma dellu nga déet Mbàkke man mun maa fasal ma rek fasal ma rek mu ne ceddo ak muus daal fa mu ndab li téywaat ko ñaan li muy ñaan tiwli ne ko acca bismillah mu lekk ba noppi la ca des mu foog ko yeew ko boobu nag ngodd ci ay yéreem yóbbaale kër kooku mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha Fadil doomi Sëñ Tuubaa yi gërëm nañ ko sëti Sëñ Tuubaa yi gërëm nañ ko taalibe Sëñ Tuubaa yi gërëm nañ ko borom moom mi mu doon jaamu gërëm na ko sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko kon nag ku mat di fàttaliku la kenn fàttalikuwut ku mel ne Sëñ Moodu ci jikkoom ci pas-pasam ci ak taalibeem ci dimbali taalibe yi ci bàyyi fi lu ñëpp mën a wane kon nag kooku jamono dafa laaj ñu jàngataat ko wane ko ba ñëpp roy ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala